juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës dañu na ma ko jukki jee ja am ca diwaan bu Yarax nag ay nit attaqué benn bus ak cocktail molotov ba ñaari doomu aadama jot si ñàkk seen bakkan niki démb jëriñ ju ñu dénk wàllum biir réew Antoine Félix Diome dem na fa yëkkati na fa ay kaddu askan wi tamit daal nañu ñaawlu li ni mel di leen ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. réew bu Sénégal bëgg-bëggam jamono ji nag mooy am investissement yu bàyyeekoo ci dendu Afrique ngir gën a mën a rek suqaliku ba tax ñu amaloon ab ndaje Abdoulaye Samb mooy secrétaire général bi ministère bi ñu dénk wàllum finance ak budget di ngeen dégg ay kàddoom ci biir xibaar yi. ni ñuy woowee ay féministes ñi ci bokk nekk ci diwaan bu Afrique ni ki démb nag ci diwaan bu Ndakaaru la ñu daje woon rek ngir amal édition bu njëkk jëm ci wàllum université des mouvements féministes Afrique de l'Ouest ak Afrique du Centre dinañ si dikk nu mu gën a yaatoo si boobu leen ndaje ci biir xibaar yi. Afrobasket Kigali 2023 réew bu Sénégal nag daal dina qualifié ca demi-finale yi ginnaaw bi ñu daanee réew bu Cameroun niki tey ca boobule demi-finale nag ëllëg lay doon seen diggante ak Mali di ab match revanche dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo mbokk yi lii lépp ab tënk la nees kiis ñu yaatal. réew bu Sénégal ak naataangoom bi di Gambie jot nañu gën a dëggal seen ab xaritoo ca ñetteelu section bu conseil président bi doon amal niki démb njiitu réew bu Sénégal Macky Sall nag ak naataangoom bi di Adama Barrow jot nañu xaatim lu toll ci juróom-ñaari texte d'accord ngir gën a dëgëral ak seen bu lëkkaloo yaatali ak Cheikh Tidiane Thiam. ñetteelu ndajeem conseil présidentiel sénégalo-gambien doon nañ ko amal démb ca réewum Gambie ca capitale ba di Banjul ki di Adama Barrow di njiitu réewum Gambie ak Macky Sall di njiitu réewum Sénégal ñoo jute woon boobu le ndaje li waral ndaje mi mooy fexe ba boole gis-gisu ñaari njiitu réew yi ngir ñu bennale seen ab liggéey jëm ci yokkute ñaari réew yi nga xam ne ay jegeñaale lañ teg ci bokk benn histoire ak culture wala benn bëgg ci seen ëllëgu réew ci loolu la njiitu réew mi Macky Sall wane pas-pasam ci lu jëm ci wàllum libre circulation mu di dem bi ak dikk gi fësal na sax ni poñ yi ñu tënkoon ci ndaje yi jot a weesu war nañ koo dëgmal moo di fexe ba pont Sénégambie di liggéey 24 heures sur 24 ngir ñu yombalal askan wi dem bi ak dikk bi ak seeni bagage te duñ ci am benn jafe-jafe ci wàllu woowu ñaari njiitu réew yi wane nañ liggéey yu am solo yuñ ci def jaare ko ci ak bennoo ak jàppandal tukkee ci seen biir rek ci soññu askan wi ngir ñu dëppoo ak règle yu ñu tëral jëm ci wàllum libre circulation ginnaaw loolu njiitu réew mi Macky Sall wax na ci beneen pàcc muy délimitation frontière ci wàllu woowu njiitu réew mi yaakaar na ak jàppandal ci secrétaire permanent ak comité mixte sénégalo-gambien de gestion des frontières ngir ñu yokk seen taxawaay ci kaaraange frontières yi ba tey ñaari njiitu réew yi soññu nañ seeni gouvernement ñu gaawal liggéey yu ñu semb jëm ci wàllum patrouille frontières yi rawatina di weccoo xalaat ak diisoo ci renseignement yi ñuy jot waxtaane nañ beneen point bu am solo ci ndaje mi mu di préservation ressources naturelles yi ak coupe de bois ak trafic yi ñu ciy def président Macky Sall xamle na ni coupe de bois ak trafic yi ñoo ngi rey forêt yi ba yegg ci sooke dundinu askan wi ginnaaw gi ñaari njiitu réew yi soññaat nañ seeni gouvernement ñu gën a yokk seen pas-pas ci sàmm suñu ressources naturelles yi ak forêt yi ci ndaje mi jot nañ fa tënk lu toll juróom-ñaar ci ay poñ yu am solo luñ ci jot a xam mooy signature convention non double imposition prévention ci évasion fiscale jëm ci wàllum impôt sur les revenus coopération judiciaire en matière civile et commerciale maanaam benn la atte yi ci wàllum civil ak wàllum commercial accord ci transport aérien yi ak mémorandum sur la domestication du corridor aérien Dakar-Banjul. réew bu Sénégal bëgg na wone boppam bu baax a baax ci ay investissement étranger rawatina ci diwaan bu Afrique ngir gën a rek mën a ñoŋal yenn projet yi nga xamante nag dina mën a ñëw fii ci réew bu Sénégal jaarale ko ci plan Sénégal émergent ñoom nag bokk na ci liñ bëgg a suqali rek wàllum commerce ak investissement fii ci diwaan bu Afrique Abdoulaye Samb mooy secrétaire général bu ministère bi ñu dénk wàllum finance ak budget àdduna ci micro Aline Badara Ndiaye. Plus de 20 ans. L'assurance pour le développement du commerce et de l'investissement assurance pour le développement du commerce et de l'investissement en Afrique muy ATUDI ñu ngi def ay liggéey yu am solo ngir promouvoir ak attirer investissement étranger yi fii ci Afrique jaare ko ci di leen offrir ay gamme de produits d'assurance yu mucc ayib ginnaaw ay résultats yu am solo yu ñu jot a réaliser ci le état du Sénégal décidé intégrer ATUDI teg ci ñoom ñaar ñu def benn collaboration bu am doole
Ma monsieur le charge ministre des d'adresser finances et les du budget remerciements du moom sant gouvernement ma du jébbal ak Sénégal ngërmande à la Banque banque européenne d'investissement ci réalisation yu ñu jot Sénégal a def. s'inscrivait Gouvernement dans le cadre de la du volonté Sénégal du fas yéene gouvernement nañ accroître d'accroître investissement privé en ligne ànd ci ak avec les objectifs yu plan 2A ci du Covid plan bi ñu weesu prioritaire muy ajusté ajusté ak accéléré. PAP 2A ambition wu Sénégal dans un mooy jouer contexte de un Covid rôle à facilitateur ci financement projet L'ambition structurant du yi ñu Sénégal xaatim ci et plan Katibi joue Sénégal un rôle de émergent catalysateur ci phase 3 et de plan d'action facilitateur prioritaire. dans le financement des projets structurants, ministre bi mu ngi inscrit encouragé dans le secteur plan privé bi Sénégal ñu gën a émergent, familiariser ak notamment le plan d'action proposition yu prioritaire ATD. dans sa phase 3. ñoo ngi qui est soññu PAP3, banques qui yi est ak en cours entreprises yi ñu d'élaboration. gën a Il renforcer seen encourage le liens yi secteur privé ngir mën a trouver à ay se solutions familiariser ensemble. et à explorer avec elle des solutions pour la mobilisation. jëriñ ñu dénk wàllum ndaw ñi ak xëy mi ci réew bu Sénégal moom nag jot na gën a gëddaal li la di plan Sénégal émergent ñoom nag amaloon nañu ab lël ngir gën a waxtaane yan bërëb la ñuy jaar rek ak yan politique la ñuy def jëmale ko ci wàllum xëyu ndaw ñi ba ñu mën a gis seen bopp ca boobu les plan ñoom ñi la sax àndoon nañ ci ak waa Union européenne yeneen i ndogal nag fas nañ ko jël ngir rek gën a gëddaal li la di politique wu njiitu réew mi Macky Sall. Pape Malick Ndour mooy jëriñ dénk wàllum ndaw ñi ak xëy mi naka noonu Jean-Marc Pisani di ambassadeur bu Union européenne ci diwaan bu Ndakaaru yëkkati woon nañ fa ay kaddu ki ko taataan di Aline Badara Ndiaye. Enquête de perception a démontré que les jeunes, il faut le dire de manière claire, ne sont pas effectivement et parfaitement. Enquête de perception bi dafa wane ni ndaw ñi gis ñu seen bopp ci liggéey bi ñuy def malgré ressources yi ñuy mobiliser partenaires yu bëri yu ñu am ak état bi li muy def yëpp ci ay initiative ci loolu nag dañoo xalaat ci wàllum plan Sénégal émergent ni dañoo war a sottante ay xalaat waxtaan ba tënk benn document bu ñu sukkandiku ngir taxawal rek benn politique de jeunesse ba ndaw ñi mën a gis seen bopp xam ne état bi mu ngi def ay jéego am solo jëmale ko ci ñoom. mbirum citoyenneté mbirum promotion sociale ak économique bokk na ci li soxal ndaw ñi waaye ñun tamit loolu soxal nañu am na yeneen tamit yu ci mel ni wàllum éducation formation ak wàllum santé. Bon, maintenant, en dehors de cela aussi, il y a d'autres questions, notamment les questions d'éducation, les questions de formation, mais aussi la santé. Pour moi, c'était particulièrement utile aujourd'hui d'écouter ce que les jeunes ont à dire. man dama jàpp ni njariñ la ci li ndaw ñi wax ci wàllum plan Sénégal émergent te dina tax ñun ak autorités yi ñu jooyanti yenn yi ci weer yi ñu dëgmal en tant que Union européenne bureau opérationnel bi dañuy liggéey ak waa DER ak yeneen structure partenaires yi comme système Nations Unies coopération belge bi nga xamante tamit teew na ci ndaje bi. Invité à cet atelier, encore une fois particulièrement bienvenue. Début août. ñu àddu wax ci leneen ay jigéen yu bëri nag ñoo bàyyeekoo ci bërëb yu fasantikoo ci diwaan bu Afrique ngir teew ci réew bu Ndakaaru niki démb ngir amal édition bu njëkk jëm ci wàllum université des mouvements féministes d'Afrique de l'Ouest et du centre ñoom ñi la nag di ay féministes fas yéene dugal seen loxo bu baax a baax ci wàllum développement bu continent bu Afrique. ca boobu leen ndaje Maimouna Astou Yade di directrice exécutive jigéen Sénégal àdduna ci naka noonu Astou Diouf Gueye mi nga xamante nag moo fa teew la woon jëwriñ ju ñu dénk wàllum jigéen ñi ñoom ñi leen ak ki tataan seen ay kaddu Aline Badara Ndiaye. Donc cette université allie deux thématiques essentielles. Il s'agit de la question de la recherche. Université bi ay thématiques yu am solo jëm ci wàllum recherche innovation waaye itam défi de la construction ci suñu mouvement bi fii ci biir Afrique francophone bésu tey bile ñu dajale ay militants ak ay recherche ay femmes universitaires ngir ñu mën a waxtaanee ci ëllëgu jigéen ñi ak recherche classique waaye itam jiital dynamique intergénérationnelle ngir mën a dooleel Afrique francophone. ci wàllum intégration la ñu nekk di waxtaanee tey di ci def ay projet de recherche waaye ndax xam jox nañu leen seen gëdd bi war naka lañ mën a def ba suñuy projet de recherche mën a amal njëriñ jigéen ñi ñu ngi woo nguur gi mu jël wàllam ci lu ni mel mu jël wàllam ci lu ni mel def ci ay jéego dana mën a tax ñu xam lu xew ci jigéen ñi waaye ñu mën a percevoir ëllëgu jigéen ñi ngir ñu mën a jëmmal li nga xamante ne nii waxtaanee nañu ko seen àq ak yelleef waaye tamit amal ab politique ngir mën a jubbanti inégalité ak disparité. Puisse jouir de ses droits, mais également aller dans une politique
davantage de correction des inégalités et des disparités. bus Tata bi nga xamante nag juróom-ñaari doomu aadama yu kagilewu rek ñoo ko sànni cocktail molotov fële ca diwaan bu Yaraax magasin ba ñaari doomu aadama jot si ñàkk seen bakkan ñu bëri jële ci ay gaañu-gaañu ñi nga xamante nag ñoo nekk ci gouvernement bi ci état bu Sénégal dem nañ ca boobule bërëb. bokk na ci jëriñ ñu dénk wàllum biir réew mi Antoine Félix Abdoulaye Diome moom nag yëkkati na fa ay kàddoo xam ne nag yooyu du lenn mbir lu wàllum terrorisme lañ ko mën a qualifier ñu teewlu ko ci micro Aline Badara Ndiaye. D'abord commencer par présenter mes condoléances les plus émues au nom de son excellence. ñoo ngi jaale waa Sénégal ci ndigalu président de la République monsieur Macky Sall ci ñaawteef gi fi xew gendarmerie ak élément sapeur pompier yi ñoo ñu yëgal taalu bus Tata bi te lu ñu yëgle rek mooy juróom-ñaari nit yu muuru seen kanam ñoo def lu ñaawteef googee maanaam taal bus transport en commun bii di Tata ligne 65 bu jóge Boune jëm ci Colobane waaye ñi def lu ni mel état bu Sénégal dina def kéem kattanam ba teg leen loxo Sénégal réewum démocratie la te ku nekk daf fi am say droit ak say devoir te loolu mooy démocratie te ñoo ngi yëgle rek ni que ñu def njombe gi état dina jël lépp luy matuwaay ngir teg leen loxo. D'autres concitoyens relèvent de l'illusion et je voudrais dire à ces personnes que l'État prendra toutes les dispositions qui s'imposent. ci wàllum xibaar ba léegi la xew ca diwaan bu Yaraax di ay nit rek yu kagulewu daal di rek songu abu bus Tata daal di si sànni ak cocktail molotov ba ñaari doomu aadama daal di si ñàkk seen bakkan ci saase am ñu si jële ay gaañu-gaañu yu metti jëf ju ni mel nag daal di ub bopp sénégalais yu bëri ñoom ñi la sax di ñaan rek ñi nga xamante ne ñoo ngànk boobu les secteurs ñu gën a fexe ba dal ak jàmm mën a sax ci réew bu Sénégal Astou Balde ak Emmanuel Sarr dox nañ daje ak ñenn ci ñoom ñu seetaan reportage. mu doon lu doy waar ab bus transport en commun moom la ay samba boy taal ba ñaari nit ñàkk fa seen bakkan niki démb jéey yu bëri yu Sénégal di dund ci jamono ji ñoo ngi sokkeekoo ci langum politique bi te jur ab ñàkk kaaraange bu jéggi dayoo. C'est vrai qu'avec les émeutes on s'est retrouvé dans une situation d'insécurité. gannaaw bu manifestation yi tàmbalee ba léegi kenn nekkul ci benn kaaraange waaye itam nag mës nañu ma sànni gaz lacrymogène fa ma dëkk nit nag soo amul kaaraange ci say activité yu bari dafay daal di taxaw surtout ñun étranger yi dafay xaw a métti donte sax bu fekkee ne Sénégal réewum jàmm. C'est bon chez nous même si c'est vrai que c'est le pays de la teranga. tension yu bari yu am ci ñaari at yi ñu weesu bokk na ci mbirum tuuma viol gu dox diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ñu bari jàpp ni politique bi doon na ab yoon guy mën a jur ay actes criminels fii ci Sénégal. des deux côtés ku nekk war na ko mën a rafetal mu bañ a ñaaw parce que am na yu xew temps yi ci dëkk bi franchement parler dafa ñaaw manifestation bu mënta ñàkk it am na loo xam ne war foo xam ne waruñu fa yegg quoi sama alal li ma liggéey ñàkk ko nguur moom ko kenn moom ko c'est pas nit moo war a ñëw yàqu gratuite nii. donte ci politique lañuy natt dayoo démocratie waaye éducation de base mën naa sauver ab dëkk. nit yi bokkuñu niveau am na koo xam ne bu meree li mu mën a def am na koo xam ne bu meree lu ànd ak xelam da koy def ba pare après di ko regretter bu ñuy wantee dëgg am na ñoo xam ne yàq nañ tey bu ñu jàppale ñuy tëdd kaso boo leen fa fekkee tey dañ koy regretter am na ñoo xam ne bu ñu xasee ba mer dootuñu ànd ak seen xel mais su leen manifester nii rek yuuxu nii bañ a yàq bañ a dara moom amul benn problème mais bu ñu waxantee dëgg ñeneen ñi dañoo sës quoi te àndatuñu ak seen xel. donte kaaraangi askan wi yitteel na gouvernement bile looloo waral sax population bi di sàkku ñu war koo gën a mën a yaatal. daal policiers yi am na loo xam ne ñu ngi koy def mais jaru ko ñun ñi leen toppi ñenn ci ñun ñi leen toppi di ngat yi am na loo xam ne jaru ko war nañ ko mën a rafetal quoi parce que ñun ñoo bokk benn Sénégal. policiers yi jaruñu ko ñoom nag à tout niveau ma wax la benn affaire politiciens yi fi nekk yëpp ki toog nii ki fi jógee ki toog ak ki pare toog kenn ci ñoom jaru ko. lu ñu nemmeeku ci manifester yu weesu fii ci Sénégal rekk mooy ay yàqu alalu jàmbur toj ay jumtukaay ak yeneen i ñaawteef ci contexte politique lu ñu sàkk rekk mooy ñu ñoŋal jàmm fii ci réewum Sénégal.
nu ñuy def ba dugg pakaaw ak génn fa daal di yomb lool di bëgg-bëggu askan wa ñoom nag ñu ngi ko doon jooy rek ca conseil présidentiel bi ñu doon amal ca diwaan bu Sédhiou ci njeextalu février bi ñu génn boobu le mbir nag daanaka mën na leen dëddu li ko waral waa société d'aménagement jëm ci wàllum promotion des codes touristiques bu Sénégal daal dinañ fa amal rek ay liggéey yu mucc ayib jaarale ko ci responsabilité sociétale d'entreprise bokk na ca liggéey pont bu Témento Bambali bi nga xamante nag dinañ ko door liggéey ci lu yàggul dara. Souleymane Ndiaye mooy directeur général bu SAPCO àdduna ci micro Mame Ndiaye. comme nuñ ko defee Goudomp dañ ñëw pas pour poser première pierre comme gars yi nuñ koy waxee dem déedéet mais ñun dañ ñëw avec du concret dañ ñëw pour lancer immédiatement les travaux te liggéey bi ñaari weer lay am te day doon ponton bu moderne bu nga xam ne day répondre lu ñuy wax aux standards internationaux ak normes internationales en vigueur ponton bi dina am juróom-ñaar fukki mètres ci longueur ak largeur yaatuwaayu ñaari mètres ak genn wàll non seulement ça dina am plateforme bu nga xam ne day nekk en béton armé bu 300 mètres carrés c'est important ba pare dinañ fi implanter ñeenti lampadaires solaires yuy permettre population bi vraiment même guddi ñu mën a def traverser sans difficulté damay fàttali ne suñu département bi dafa di département bu nga xam ne dafa enclavé son excellence le président de la République Macky Sall jël na engagement ci conseil présidentiel bu amoon Sédhiou ne dina tabax pont bu Témento Bambali pour désenclaver suñu département waaye damay fàttali ne loolu mun na jël temps parce que infrastructure bu mel noonu wax dëgg yàlla dina laaj ay études ak yeneen yu nga xam ne wax dëgg yàlla mun na jël temps moo tax ñun si au niveau de SAPCO Sénégal ñuy defar ay pontons yu nga xam ne dinañu permettre ñu désenclaver suñu département permettre également à la population ñu mun a vaquer seeni occupation di rallier également fu ñuy wax suñu capitale régionale muy Sédhiou ba pare dina permettre population bi également seen produit ñu mun ko écouler te loolu dina suuxat économie département bi. di également woo mairie bi comme ni ñu ko defee Goudomp à ce que ñu veiller vraiment ci ouvrage bi ñu veiller ci entretien bi dafa am solo waaye également gaal gu ñu leen jox également ñu veiller à ce que mu am durabilité parce que ñun lu ñu leen jox xam nañ ne qualité la donc suñ ko sàmmee rek mun na am ay ati at. wàllum ferraille ci réew bu Sénégal ñi si gën a dugal seen loxo nag ña fare ca biti réew la rawatina indien yi nga xamante nag dinañ si dugal lu toll ci ñaar fukki milliards suñu koppar ña nekk ca réew bu Ziguinchor nag amal ab assemblée générale ñi yëngu ca boobule secteur ci réew bu Sénégal di ñaan rek état bu Sénégal ngir mu gën a dugal loxoom ca boobule mbir thème ren bi nag ñu ngi ko jagleeloon ban place la wàllum ferraille mën a jur rek ngir yokkute réew bu Sénégal Seynabou Seck mooy représentante des ferrailleurs àdduna ci micro suñu naataango ba fa di Mame Ndiaye. ci Casamance ndax ferraille day métier mu noble moo xam ne nii état dafa war a xam lan mooy kan mooy ferrailleur yi ak état bu fi mën ni dafa war a xam kan mooy ferrailleur yi ak suñu jafe-jafe yu gën a tar dañuy néewal doole suñu jafe-jafe yu gën a tar tey état ni mu jàppalee étranger yi jox leen yenn kayit ba ñuy liggéey ay doomu réew mi doomu Sénégal ñi ngi fi tey bu leen doolee loon li étranger yi di def kon bu ñu ñëwee ñoom bu ñu demal seen bopp direct dañuy jaar ci ginnaaw ferrailleur yi ndax ferrailleurs yi nag ñu am jom la ñu bëgg a jàllale réew mi kanam kon état moo nu war a may nopp war ñoo déglu mi ngi ñuy déglu sax waaye na ko gën a def nañu gën a may nopp suñu ministre Abdou Karim Fofana mi ngi bootu ci moom mi ngi ñuy déglu ñu ngi waxtaan ak moom mais nañu gën a déglu jox ñu cër suñu joxee cër rek ñun dina am foo xam ne ni ñu dinañ fa yóbbu Sénégal foofu mën a ferraille kese waaye dinañ fa yóbbu Sénégal ci financement ci licence yi ñuy joxe ci loo xam ne nii daal ñi ngi doole étranger yu ci bëri état xam na fu ñu war a jàppale am na fu mu ko war a jaar ndax xam ne ñii ay doomi réewam lañu. njiital groupe avenir communication Madiambal Diagne dafa jox rek ab citation direct Dame Mbodj bokk na ci lim koy toppe wàllum diffamation moom taskatu xibaar bi nag di sàkku ci ki nga xamante nag moo di Dame Mbodj mu jox ko ndàmpaay bu toll ci genn wàllu milliards si suñu koppar moom mi la nag di Dame Mbodj war na jàkkaarloo ko juge bu 3e chambre correctionnelle ñaar fukki fan ak ñeent ci weerum août bi ñu dëgmal ngir addu rek ci loolu ñu teg ci kaw ndoddam
ci fàttali nag moom mi la di Dame Mbodj dafa yëkkati woon rek ay kaddu fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin bi ñu génn ci kanamu taskatu xibaar yi di yëkkati ay kaddu rek di xam ne Madiambal Diagne dafa dam ay luuba rek ci wàllum suuf rawatina terrain bu doxoon diggam ak ku ñuy wax Aïda Seck. taskatu xibaar bi di Pape Alé Niang moom nag jamono ji mu ngi ci ab pavillon spécial li ko waral nag wàllum wér-gu-yaramam dafa xaw a sooxe bokk na ci rek xiifal ba nga xamante nag mu ngi ko daal di door gaaw bi ñu ko jàppee rek placé ko sous mandat de dépôt ginnaaw li ñu koy toppee bokk na ci rek woote yee fitna ci réew bu Sénégal ak def ay mbir ya nga xamante nag mën na indi gàllankoor ci dalu réew bi. njiital Dakar Matin nag bi mooy ñetti yoon ñu koy jàpp ci benn at kese ba tax waa Reporters sans frontières daal di ñaawlu bu baax a baax lu ni mel di wax ne rek yooyu lay jàpp teguwul fenn ci ki nga xamante nag ab taskatu xibaar la buy def liggéeyam. bu weesoo xibaaru biir réew yi dañuy daw rek wax ci xibaaru biti réew yi li ci gën a fës nag niki tey ci àllarba ji Fatou Bintou Ndour jàngatal nañu ko ñu teewlu ko. lu toll ci 1 junni takk der ak juróomi téeméer ñoo ngi foofu ca Niger gannaaw ba général Tiani jëlee nguur gi ba léegi ngir coup d'état ba fa amoon ci ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru juillet daal dina dakkal opération ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum terroriste te français yi jiite woon ko ñu daal di ko dakkal ba jëmi jamono. ñu daal di dem ca Côte d'Ivoire ex-président Henri Konan Bédié daal dina génn àdduna démb ci juróom-ñett fukk ak juróom-ñett foofu ca hôpital privé bu Abidjan nekkoon itam njiit ci parti boobule di parti démocratique de la Côte d'Ivoire mu daal di génn àdduna ci polyclinique internationale bu Sainte Anne-Marie gannaaw ba ko feebar tëralee. justice ba nekk ca États-Unis la ñu doon toppee Donald Trump ci atub 2020 daal dinañu ko fësal ci ni mu yoree woon réew mile jëm ci wàllum complot jëmale ko foofu ci États-Unis ak ay fausse information fraude de pression ci justice ba ak vice-président boobee di Mike Pence ngir mu bàyyi vote yooyu le ñu jeexalee ko ak Rome tey jii ci àllarba bile Pape François bi daal dina dem foofu ca Lisbonne lu toll ci 1 million ci ay ndaw fépp ci àdduna bi ñu ñëw ngir dalal ko ci journée mondiale de la jeunesse. président portugais bii di Marcelo Rebelo moom nag mu ngi koy xaarandi foofu ca palais bëlëm ba li waral ndaje boobule jàmm daal di am ci Ukraine. ñu wax ci xibaaru tàggat yaram ak afro basket Kigali 2023 gaynde yu Sénégal yi naka daal dinañu qualifié ca demi-finale ba ginnaaw bi ñu daanee réew bu Cameroun juróom-ñetti fukki ball ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ñetti poñ kese doxoon seen diggante waaye ki la di Ciara daal di wane boppam bu baax a baax ca boobu lay jongante bu tàngoon lool moom mi la sax dugal na si ñaar fukki poñ ak juróom-ñett réew bu Sénégal nag dina daje ëllëg digganteem ak Mali ca demi-finale ba mu nekk match revanche réewu Mali boobu nag moo daal di daan ca de final ba daan yu metti réew bu Guinée ndaxte Mali dugal na rek lu toll ci juróom-ñeent fukki pañe ak juróom-benn équipe bu Guinée bi daal di dugal lu toll ci ñeent fukki poñ ci boobule élément la ñuy jaar ndar képp xibaaru marax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi si yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon.